أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mbooleem rëcc-rëcc di leen ndokkeelaat bu baax ci weeru màgg wu tedd wu sell wi di ñaan rek lépp luñ ci jaamu yàlla nañ ko yàlla nangul te fulal ñu ko te làqal ñu ko fu yàq yeggul mbokk yi bu ko defee kon ñu dellusiwaat ci sunu jataay bu ñetteel tolloon ci di leeral li waral tabaski ana lan moo ko sabab mu mel ne histoire bi jot nañ ko nettali ba mu àgg rawatina ci côté li waral tabaski ci diggante Ismaila ak doom la boog Ibrahima ak doomam ji nga xamee ne moom la ko suñ borom subhanahu wa taala dégaloon mu rendi ko te mooy Ismaila ginnaaw loolu nag mbokk yi dañuy indi am njàngat mu rëy moo xamante ne mi ngi ci biir histoire rendi gi muy la am solo loo xamante ne ñi ëpp ci ñun duñ ko bàyyi xel ndax suñ mbokku faaleen yi ak ñi ngeen yi mën nga ne ñoom de saa bu tabaski ñëwee amuñu benn yitte lu budul rek nañ tër xar yi rendi ko lañ ca war a lakk ñu lakk ko lañ ca war a saaf ñu saaf ko lañ ca war a togg ñu togg ko suñ noppee ñu xewlu rek jeex na ñoom daal foofu lañ ci yem te tabaski moom mën naa ne loolu ab pàcc rek la ca ndawal gi ngay jëfandikoo waaye am na lu ca gën a ëpp di solo mooy ñàngat mi nga xamante ne moom la suñu borom subhanahu wa taala daxañ ci biiram te jaam bu ne war na ñàngat mooma mu di ko bàyyi xel saa su ne ba xam fan la ci toll xam naa ne tabaski moom dañ naan ñaar da cay dajee da nga ci am ajur maanaam da nga ci am ak yool ak pay waaye tamit da nga ca amee ab zaad ab yóbbal waaw da nga ca lekk ba reg waaye tamit da nga ci jële sa tuyaaba ndax da ngaa def loolu sa borom sant te yàlla moom lu mu sant jaam bi saa bu ko defee rek suñ borom amel na ko ak pay du ko neenal inna la nudiu ajral muslihin yàlla saa bu sante ab jaamam bu defee ba noppi suñu borom la mu warloog moom mooy mu fay ko donte fay ka moom da koy def rek ngir mbaaxam waaye nekkul loo xamante ne obligatoire la du ko war nga xam ne bu ko defut dara da ko ciy fekk waaye daal mbokk yi point bi moom ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax dëgg la yow mi nga xam ne danga rendi sam xaru tabaski yow mi ko yàlla man la ba nga def ko wax dëgg rek bul yem ca xewloo ndawal ga rek mu jeex takk ñu ne fet gi neex na ay co waaw kon nag tabaski bu ñëwee war nañoo amaat ay seetluwaat ay mulaaxasaat ci ñett yi may waaj a wax dafa am ñetti xalaaxaat yoo xamante ne mënees naa wax ne moom la histoire tabaski ëmb ñetti xalaaqa te benn bu ci ne rek am na solo xalaaqa bi ci njëkk moom mooy xalaaqa bi dox diggante jaam bi ak boroomam loolu luñ mën a jàngale ci histoire tabaski ndax Ibrahima ak digganteem ak boroomam ci li ko yàlla sant boobu mooy bi njëkk ñaareelu xalaaqa buñ ko waxee moom mooy relation rek
waaw xalaaqa bu ñaareel bi mooy diggante doom ak waajuram te loolu la des na ko jàng ci diggante Ismaila ak suñu maam Ibrahima alayhi salaam li mu naroon ci moom ak na Ismaila jëflanteeg moom ci anam gu rafet. waaw xalaaqa bu ñetteel bi moom mooy baynal mutazawijayni maanaam diggante ñaari way dencante yi soxna naka la wala toppe borom këram ndax xam ngeen ne Hajar wax dëgg yàlla moom Ibrahima ñoo jur Ismaila kon nag gis nañ ne Hajara moom dafa d'accord ci li yàlla santaane ànd ak li muy bëgg doom waaw teewut ba ko seytaane dikkalee sax di ko bëgg koo gàllankoor ca la baayam bëgg mu ne ko kii de sa doom ji da koo bëgg a rend ji waaye mu doon ko yàlla taxu féexal mu nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala waaw ko defee tamit des na ci am jàngat ci diggante ñaari way dencante yi ci soxna naka la war a toppee borom këram kon mbokk yi bu ko defee daal solos njàngat yi ñetti xalaaqa yi war nañ koy bàyyi xel muy lu am solo bañ koo neenal topp neexaayu tabaski gi rek waaw yàpp wu bari wi ak noos gi daal wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ne daanaka loolu moo leen di fàbbi ba seen xel du dem ci dara waaw te loolu nag ëpp naa def ak xeetu xumbaay yeeg yëpp rek parce que moom day mel ne moom feet la boo xamante ne gaa yi moom léegi duñ ko seral waaw rawatina suñu mbokki soxna yi moom daanaka manees naa wax ne ñooy borom feet yi ñooy borom feet yi moom daanaka ñoom niñ koy waaje sax day doy waar rawatina njaboot gu sew sewaan gi ñoom tamit daanaka kenn demul ñu des waaw waaye nag dañ ko gis ci ñi nga xamante ne ñoo leen féete kaw rek waaw kon mbokk yi daal njàngat mi daal ñun ñëpp rek war nañ koy jàngat saa bu Tabaski ñëwee kon xam naa dañuy ñëw ci alaqatul ula relation bi nga xamante ne moo njëkk ana yan jàngat lañ ci mën a am yoo xam ne dañ koy dëppaleek liñ jot a nettali ci histoire bi te mooy alaqa bi dox ci diggante jaam bi ak boroomam muy alaqa boo xamante ne nag alaqa ëpp ko solo waaw nit ki lépp lu muy jokkool li ci ëpp solo gën caa féete ko mooy suñu boroom waaw ndax nit ki tey ni mu mënee amee maanaam ni mu mën a amee suñu boroom alaqa noonu la mën a amee alaqa ak leneen lu dul suñu boroom sa téléphone bii am nga alaqa ak moom am nga loo siq ak moom am nga loo ko ameel WhatsApp am nga ak moom alaqa YouTube kazalik waaye yooyu ay alaqa la yoo xamante ne soo ko ñàkkoon mën na laa bañ a wàññi dara waaw alal jii ngay wut di ko sàkku loolu tamit ab alaqa la mën naa dox sa digganteeg sa borom ci côté bu bare dina ci ñëw waaw nelaw yi nga xamante ne sax moo lay faral gaal loolu da nga am xalaqa ak moom waaw waaye nag nga bàyyi xel ni mbooleem xalaqaat yi bi ci gën a féete kaw mooy xalaqa bi dox ci diggante jaam bi ak boromam ndax xalaqa bi moom boo ko xasee ba ñàkk mënoo am leneen lu ko wette mënoo am leneen lu ko wette waaw moo tax ñuy wax ne booy am amal yàlla booy am moom amal yàlla rek yàlla moom ku ko am doo perte ak loo mën a ñàkk waaw bay boo nga ñàkk sax bay dunde ab cox yow moom amal yàlla rek yàlla moom boo ko amee jeex na tàkk waaw kon alaaka boobu nit ki war na koy bàyyi xel
bu ko defee bu ñëwee ci diggante suñ maam Ibrahima alayhi salaam ak boroomam dañuy gis ne suñ maam Ibrahima ndimbal lii nga xamante ne moom la am ba alal doxut digganteem ak boroomam waaye tamit bëggu njaboot doxut digganteem ak boroomam ci lim ko sant dara may ko lu dul am ak kóolute rek waaw al yaqinu bi xudratillahi taala anil ajis Ibrahima moom dafa teel a am ak yaqin am kóolute ci digganteem ak boroomam xam ne yàlla kat moom teelewut dara terewut dara yaqin jooju nag moo ko dimbale waaw nit moom koo wóoluwut mënoo jëflante ak moom te lum la wax doo ko jàpp waaw lum la wax doo ko jàpp da nga naan kii daal xam naa li may wax nii ay waxi naxa saxan nag rek la kon Ibrahima moom dafa am yaqin ci digganteem ak boroomam Ibrahima nag ku am fit la ku am fit ku ñeme ndax moom àggana ci sax posé question suñu borom loolu tamit bokk na ci li ko may yaqin gi mu am ba tax mu am agressé ci li ko suñ borom natt ndax bu demee ci alquran fi suñ borom di wax naan wa is qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxil mawta suñ borom di fàttali yonent bi na ko fàttalikul ba Ibrahima waxee boroom ne ko man kat li ma bëgg mooy nga wan ma ñi faatu naka nga leen ni dekkalee ndax loolu wax dëgg yàlla dafa xaw a compliqué nag loo xam ne dafa faatu dem ba doon ay yax ya see sax far suuf si maq ko kooku moom naka lañ koy dekkale suñu Ibrahima bi mu laajee li suñ borom ne ko qaala awalam tu'min waaye yow xanaa danga gëmut xanaa iman dafa nekkul ci yow Ibrahima delloo ko question bi waaw mu ne ko xaala bala aha kay wax dëgg man gëm naa walakin li yadma inna qalbi gëm naa de waaye rek dama bëgg gën a dalal samam xel waaw dama bëgg gën a dalal sama xol daal sama xel waaw kon moom ak yaqin ci boppam moom la ko suñ borom defal waaw kon daal moom gëm na waaye nag dafa bëgg lu gën a dëgëral ngëm gi lu ko gën a dëgëral ci la ko suñ borom nag wan naka lay fekke lu faatu mu dekkil ko suñ borom ne ko fa xus arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayk suñ borom ne ko léegi yow ngir ma wan la lool yi li ma lay sant mooy fexeel ba am ñeenti picc fa xus arbaatan min at-tayr su ko defee ñeenti picc yooyu fasurhunna ilayk na nga leen ray daggate leen su ko defee nga jaxase seen ndawal yeeg seen yax yeeg yépp nga jël ko jaxase ko ba di sul xàmmee ana ban mooy picc bi ak ban mooy picc baa nga xam ne mëne su ko ràññale waaw faqus arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayk kon moom daggate leen rek jaxase leen seen yàpp yeeg yépp mu ne ko nag summa jaxal ala kulli jabalin minhunna juz'a mu ne ko ginnaaw boo leen rayee nag ba jaxase leen nag ba ministre si xàmme benn ak moroomam léegi nag nga jël ko teg ko ci ñeenti doj waaw summa jaxal ala kulli jabalin minhunna juz'a su ko defee comme que nag jaxase nga leen danga koy def ñeenti saam bu ne nga def ko ci kaw doj
soo ko defee ba noppi summa duhunna yaatinaka sa'ya nga woo leen boo leen woowee nag danañ la dikkal ànd akum xel mu gaaw lool summa duhunna yaatinaka sa'ya danañ la dikkal ànd ak aw xel waaw nga xam ne Ibrahima bam leen woowee picc mu ci nekk rek yow dangaa amewaat sa jëmm yàpp ya nañ ko jaxase woon ba mu ne su xàmmee benn ak moroomam benn bu nekk lam àndal da caa delluwaat ba mu nekkaat ñeenti picc ñu daal koy dikkal waaw kon day mel ne yàlla gën naa yokku yaqiinu suñu maam Ibrahima alayhi salaam ndax kat lim bëggoon suñu borom wan na ko kon nag comme que lii moom feeñ na ci kanamam leer na nañ du amati leen lu muy sikk sàkk ci yàlla ndax mën naa dekkal ñi nga xam ne dañoo faatu wala déet kon lii dafa bokk ci li gën a yokku ak yaqinam ci beneen barab suñu borom nee na wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna min al muqinin Ibrahima nag yaqin googu gi nga xamante ne moom la amoon ci digganteem ak boroomam man manes naa wax ne ci la amee lii mu am lépp fit wu dëgër wa ak pas-pas ba ak jàmbaar gi nga xamante ne moo nekkoon ci moom li ko may rek mooy am kóolute ci digganteem ak boroom kon yaqin lu am solo la kon Ibrahima yaqin googu gi nga xamante ne moom la ko suñ boroom tawfiix la woon manes naa wax ne loolu moo waral ànd ak at yi mu am as bi mu toll nga xam ne néewaana ku fa toll di yaakaar doom moom dafa fa la tolloon waaye teewul am yaqin ci boroomam moo tax mu tàllal ay loxoom ñaan ko mu ne ko rabbi habli min as-salihin ndax mënoon naa ñàkk yaakaar ci waxtu wi nga xamante ne toll na ci xaala bii ndax wax dëgg yàlla magum téeméeri at yu manqué benn kooku moom su nelawoon nga këppal ko yee ko ne ko yow de man ngaa am doom du ko gëm day jàpp ne ay gént la waaye ànd ak loolu lépp daal am yaqin ci boroomam xam ne kat télégu dara waaw yàlla moom àttan na lum man di doon ndax tabaraka alladi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir yàlla moom téléwut dara waaw ndax mbokk yi kat kun naan yonent yàlla Zakariya moom de tolloon na ci situation bu mel nii waaye bam ca tollee nii suñu maam Ibrahima alayhi salaam def rek la defoon dafa dékk ay loxoom ñaan boroomam moom la alquran di wax ci kaaf haa yaa ayn saad zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya isnada rabbahu nidaan xafiya Zakariya dafa woo boroomam ci kàddu goo xamante ne gu suufe la waaw ndax kat li anna al ixfaa fi duaai adxalu fi l ixlaasi wa abadu min al riyaai booy ñaan yàlla nga suufeel sa kàddu loolu de moo gën a am ak sellal waaye tamit dafa lay soril ci ngistal moom de gis nga bi muy ñaan boroomam lu mu wax dafa wax ne qaala rabbi inni wahana al azm minni waaw loolu mooy laqad da'ufa azmi wa dhahabat quwwati min al kibar man kat sama yax wax dëgg yàlla am na ak doof doy dina lool inni wahana al azm
waaye nag wa zahabal quwwati min al kibar sama kattan dem na amee deseetuma dara ci kattan ngirug mage washtaala rësu shayba bi maana intashara shaybu fi rasi intishara naari fil hashim ànd ak loolu sama kawar gi daal wax dëgg yàlla mi ngi weex tàll. waaw kawar bee jaaw gi daal daj na kàpp sama bopp bi waaw comme sawara rek waaw ànd ak loolu lépp nag walam akun bi du'aika rabbi shaqiya ànd ak loolu lépp nag yow sunu borom de yaakaaruma ne daal sama ñaan gi mala ñaan danga ma ko delloo ndax kat lu ma la masa ñaan defal nga ma ko waaye nag tey jii lii ma la ñaan moom wax dëgg yàlla am naa ci yaakaar waaw lam tuxayyib du'aa'i fi waxtin min al awqaat waaw bal awadtani al ixsaana wal jamil fastajib du'aa'i al aan kama kunta tastajibuhu fi ma mada daal yow suñ borom ni nga ma yàgg a wuyee ci li ma la masa ñaan maa ngi lay ñaan nga wuyoo ma ko ci sama ñaan gii waaw mu ne ko nag wa inni xiftu l mawaliya min wara'i maana xiftu bani l ammi wal ashirati min ba'di mawti an yudayi'u diina wala yuxsinu wirasat al ilmi wan nubuwa te kat maa ngi ragal ñi nga xam ne ñoo may wuutu ci sama gannaaw sama giir sama famille maa ngi ragal daal ginnaaw bi ma fi jógee ñoom ñu sànk seen diine wiraasa bi nga xamante ne moom laa leen fi bàyyil mooy al ilmu wa nubuwa damay ragal ne kat mën nañ ko sànk waaw wa kaanat imraati aaqira te sama soxna dafa nekk koo xamante ne daal dafa jaasir laa talidu li kibari sinniha waaw aw lam talid xattu moom daal ak magam tax na daal mënututa am doom waaye daal ànd ak loolu lépp daal ñàkkuma ci yow confiance fa habli min ladunka waliya waaw farsuqni min maxdi fadlika waladan salihan yatawallaani maa lay ñaan daal nga may ma doom ju baax waaw doom ju baax maa ngi la koy ñaan doom joo xamante ne bu ma fi jógee daal dana ma mën a wuutu yarisuni wa yarisu min ali yaqub wa jaalhu rabbi radiya te mu doon koo xamante ne ku nu gërëm la waaw bi mu ñaanee suñ borom ànd ak li mu dëxañ ci ñaan gi lépp waaye suñ borom sooyulut ak ñaanam comme que yaakaar na ko am na ci moom yaqin situation bi mu toll taxut suñ borom man cee tële ba lim ci bëgg daal mënu ko defal moo tax yàlla bégal ko ci ne ko ya zakariya inna nubashiruka bi xulaamin ismuhu yaxya aw zakariya daal na sa xel dal danañu la bégale xulaam waaw la mu waxoon ca ibrahima ba mu ko xéewale ismaila fa basharna bi xulaamin xulaam ba moom la xéewale zakariya ismuhu nag mooy yaxya la tudd comme ni mu ñëwee ca ali imran fa naadatuhu almalaikatu wa huwa qaa'imun yusalli fi lmihrab anna allah yubashiruka bi yaxya sa borom daal dana la xéewal dana la bégale doom ju tudd yaxya lam naj'al lahu min qablu samiyya lam yusammi ahadun qablahu yaxya turu yaxya moom ci moom la njëkk waaw fa huwa ismun fazzun gayru masbuqin sammahu taala bihi yàlla moom la ko tudde
boo gisee li tax ñuy nettali lool rek ngir gën a firndeel am yaqin ci sa borom am gim am solo moo tax Ibrahima ñaan boroomam. Ibrahima yaqin gim amoon moo waral bi ko suñ borom digalee mu rendi doomam xam na ne kat mu def ko daal mooy gën ci moom ndax xam na ne yàlla moom du digale luy lore waaw. moo tax doomam ja Ismaayla ba mu tollee ci as boo xamante ne moom Ibrahima mën na ko jëriñoo mën na ko yóbbu ci ay xaajoom ay barabu liggéeykaay mu koy mën a dimbandikoo comme ni ko alquran waxe falamma balaga maahu saaya waaw mu tollee ci as boo xamante ne mbaayam mën na ko jëriñoo ci lu bari. xam ngeen ne way jur yi léeg-léeg seen doom bu tollee ci as boo xamante ne mën nañ koo jëriñoo du nangu sax mu sori leen waaw ànd ak loolu lépp mu nangu li ko boromam sant waaw ak lu mën a xew moom na dégaase doomam ci li ko boromam sant waaye moom nekku fa di xalaat lay toppaate gannaaw. xam nga tey bu fekkoonte ne keneen la mën naa am xalaat ci ne kat sama doom ji daal moo ko rendee man ku may dimbaliti kan moo may taxawooti waaw waaye maanaam calcul yooyu yëpp defu ko moom daal na def li ko yàlla sant rek. kon loolu li ko waral moom mooy yaqin. kon mbokk yi yaqin yàlla nañu ko suñu borom tawfeexal ñun ñëpp ndax lu am solo la. bu ko defee mbokk yi Ibrahima yaqin gim amoon ci boromam tax na bi ko suñu borom subhanahu wa taala nattoo ca jëmmam ja Ibrahima daal di atme. kon mënees naa wax ni Ibrahima admeem yëpp li ko waral rek mooy am yaqin ci boromam rek ndax am yaqin ci boromam moo waral moom xoolatul boppam mais yàlla lay xool ndax wax dëgg yàlla Ibrahima jaar na ay barab ndax sawara wi nga xamante ne ci lañ ko préparé woon ngir lakk ko ca tey boo fekkoonte ne dafa am lenn li muy seet wala boog amul kóolute ci suñu borom mën na faa jaar weddi ànd ak aw nitam ca jaamu xërëm mais moom xoolatul jëmmam bay boo ñu lakk ko ba mel na doom waaye moom dana saxal dëggug yàlla. kon moom boromam dong la doon bàyyi xel ndax ba mu nekk ci biir sawara wa malaayka yi ñëw di def intervention mu ne leen ilmuhu bi xaali yuxnini an suali yàlla daal xam ne kan maa ngi dund lu mel ni man loolu doy na ma sëkk wala sama di ko ñaan mu di ma xettali dama génne ci jafe-jafe yi. kon nit ki léegi-léegi yaqin dana waral maanaam mbir mu ko mën di gaar rek loola du ko déranger waaw ndax kan ñu bàyyi xel ne yeneen yi fi jiitu woon lu ne dañ nañ ko waaw am na ci ñoo xamante ne dañ leen a rey ku ci mel ne Zakariya mi ak Yaxya dañ leen a rey reyin bu ñaaw moo tax alxuraan di wax ne afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum waaw yéen daal nii rek ngeen fi nekk ndaw lu ma mën a yónni mu dikkal leen bu fekkante ne dafa indi loo xamante ne arrangé wut seeni bëgg-bëgg rek ngeen commencé di rëy rëylu fa farixan kazzabtum am na ci ñoo xamante ne dañ leen a wedd waaye nag wa farixan yaxtuluun am na ci ñoo xamante ne ñoom weddiwuñ leen sax yem ca waaye dañ leen a rey far seenu dund yem fa waaw. kon ñoom métti yooyu buñ ko bàyyi bu fekkonte ne seen boroom jarulu leen ko wala amuñ yaqin ci seen boroom kon ñoom léeg-léeg yàlla sant dañ koy bañ a def bu ko defee des di dund. kon yow mi am yaqin ci sa diggante sa borom doo faale dara lu lay gàllankoor waaw. ñaareel ba tey ñu gis ne suñ maam Ibrahima alayhi salaam yaqin gi mu amoon ci boromam moo tax bi ko yàlla nattoo ca alalam mu daal cay adme ndax xam na ne yàlla moom la ne fa moom du jeex ma indakum yanfadu ma indallahi baaq ñun moom luñ mën di yor ca alal dafay jeex waaw ndax walillahi mirasu samawati wal ardi
alal ji nga yor fii ci àdduna moomoo ci dara bala ngaa xam ne moomu ko tey ñu tàggale na la diw faatu na yow moom yëlifatoo dara la nga fi jot a bàyyi ko si ne koy ña la war a doon ñoom ñoo koy dond ndax suñu borom nee na wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi li ngeen yor ci alal dafa am rek ñoo leen ci wut te bis dina ñëw ngeen jóge fi ñeneen wutuwaat leen ci waaw kon nit ki su amee yaqiin ca digganteem ak boroomam alal ji nga xamante ne moom la yor du dox digganteem ak boroomam waaw te lu mu ci man di yore ak ja ca war ci li ko yàlla sant mu def ko bu fekkente ne asaka la dana ko def du faale ak ñàkk comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def da daan joxe te régalul ak ñàkk moom saa boo ko ragalee rek yow doo mën a joxe waaw sallam joxe rek la mënoon dal day joxe ba nga naan kii moom xanaa dafa amul ay soxla fekk na yoote am na soxla waaye nag fayu yàlla lay bàyyi xel ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu loo joxe rek yàlla daan la jox loo wutu la nga joxe moo tax Ibrahima am yaqin ci boroomam xam ne adduna moom lu fu waay am bis dana ñëw nga ñàkk ko kon am ba am jeex am yàlla gën waaw lépp looy ñàkk na doon maanaam mën naa nekk lu ne ba mu des yàlla yàlla moom boo ko ñàkkee mënoo am lu ko rempli déedéet mukk mais moom boo ko xasee ba am jeex na tàkk yow moom manqué too dara te mbokk yi alal nag fitna la bari waa na muy dox diggante jaam bi ak boroomam ma taxoon suñ borom mi yaa ayyuha alladina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah yéen ñi gëm yàlla seen alal yi ak seen doom yi bum leen soxlaal ba tax doo leen am yitte ci seen borom ba bu wootee julli doo leen dem waaw waxee joxe leen asaka doo leen joxe bu waxee aj màkk ngeen téye seen alal rek déedéet mukk waaw ndax am nañu alxuraan di tagg suñu borom am nañu may tagg ci alxuraan rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah marché bi li muy neex commerce ba lu mu dox saa bu yàlla wootee dañ naan ko fa ñukk dem kon alal léeg-léeg day doon fitna innama amwalukum wa awlaadukum fitna léeg-léeg alal dana nekk fitna ji mooy moom moo la gënal leen sa borom sant waaw te coono ba ngay daj ca fàggu alal ji doo ko daj ci sa borom mukk waaw kon loolu fitna gënu ko rëy ndax dañuy wax ne fitnatul xayaat maanaam fitna yi dund moom mooy lépp luy dox sa diggante sa borom loolu rek fitna yi dund la waaw kon wala yaas billah yàlla kon bu ko defee ñu ñëw ci al alaqatu assaaniya alaqa bu ñaareel bi ginnaaw bi ñu leeralee alaaq bi njëkk damay diggante jaam bi ak boroomam kon tabaski bu ñëwee yow jaam bi daal war nga def te sama xool ba xam naka nga doxale sa diggante ak sa boroom ndax pas-pas ba Ibrahima amee woon ci digganteem ak boroomam yàqin ngam amoon ci digganteem ak boroomam ndax yaa ngi ak moom vérifié ko bu baax nga xool ko su fekkente kan mi ngi ci yow santal yàlla te ñaan mu sax su fekkente ne nekkul ci yow nag wax dëgg yàlla nga góorgóorlu ca bu baax a baax te ñaan yàlla dimbali la ci bu ñëwee ci al alaqatu saaniya alaqa bu ñaareel bi mooy diggante doom ak way juram njëkk loolu rek ñu dellu ci alquran suñ borom subhanahu wa taala gëdd jim jox way jur ndax ci alquran suñ borom am na ci barab yoo xamante ne su ne ñi ngeen ma jaamate bu leen ma bokkaale ak dara lam cay teg mooy na ngeen rafetal
jëm ci seeni ñaari waajur wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana waaw rafetal jëm ci seeni waajur buñ nekkoon ay yéefar sax teewul yow rafetal googu daf la war ndax wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma su fekkonte ne dañ la bëgg a dugal ci loolu suñ borom subhanahu wa taala sant maanaam loolu suñ borom ñàkk a sant loo xamante ne yàlla daal da ko tere ñu bëgg la caa dugal mel ne bokkaale yàlla fala tutihuma bu leen topp ànd ak loolu lépp nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufa ànd ak loolu lépp nag na nga ànd ak ñoom ñaar ñëpp ci njëkk waaw ci wàllum sant sax suñ borom dane bu leen ma sant man donc waaye cant gi ngeen ma cant na ngeen ci boole waaye seeni ñaari waajur waaw noonu la ko waxee ndax nee na anushkur lii wali walidayk ndax ginnaaw coobare suñu boroom sa wayjur ci moom la sak am sababoo gannaaw coobare suñu boroom te sa wayjur woowu moo la taxaw ba nga doonu dara moom moo la taxaw sonn ci yow kooku de wax dëgg yàlla bu suñ boroom waxul woon benn texte ci alxuraan ne na ngeen rafetal jëm ci seeni wayjur yow sama xel rek boo ci xalaatee bu baax war ngaa xam ne kat sa wayjur mi war ngaa rafetal jëm ci moom su ko defee nag histoire ren bi des na ci rendi des na ci afwan histoire ren bi des na ci jàngate doom naka la war a toppe wayjuram ci lim ko sant ndax suñ ma Ibrahima alayhi salaam ginnaaw bi ko suñ bara wane ci ay géntam ndax neewoon nañu ab yonente moom lu mu gént rek loolu moom lu am la réalité la suñ ma Ibrahima bi mu géntee géntam ga ci suñ borom wan ko ca wan ga mu xamal ko ne ko kat sa doom ji di Ismaïla laa bëgg nga rendi ko waaye tamit bàyyi ja daal koy nettali Ismaïla mu ne ko nag fansur ma sa tara yow lii loo ci gis lu sa gis-gis daal ci ndigal li nga xamante ne moom la ma saa borom sant fansur ma sa tara waaye gis nga Ismaïla doon koo xamante ne ku wayjuram préparé la woon wayjuram da ko taxaw orienté ko def ci moom ay jukka yu baax waaw loolu moo waral te sax bokk na ci ndimbalam moom Ismaïla mooy la suñ borom wax rek ca ba mi may doom ji Ismaïla ba mi may doom ji suñ ma Ibrahima fa basharnaahu bi ghulaamin halim kon lewet jooja bokk na ci li waral mu nangul baayam waaw kon loolu ndimbal la ci moom lim tontu baayam mooy dana ko yaa abati if'al ma tu'mar yow daal bay boo li nga xamante ne moom la sa borom sant def ko rek waaw man daal amu ci benn xalaat amu ci benn gis-gis bu dul rek nga woy li la sa borom sant if'al ma tu'mar mu ne ko sa tajiduni insha allah min sabirin waaw te man moom danaa nangu li nga xamante ne moom la la sa borom sant wax dëgg yàlla metti na bàyyi ànd ak loolu lépp man nangu naa d'accord naa nga rendi ma waaw te mbokk yi ku ne xam na ne lii bu tey doon démb moom yaakaar naa wala boog
bu dee mu doon tey moom xam naa ne ñu ne tabaski gu jot nit lañ war a rey kon xam naa ne coow dana bari tribunal yi moom dana fees ay dossier ndax doom juñ bëgg a rey rek day dem kalaami ci yoon sama baay man la bëgg a rey wala sax boo mënta dem ci yoon bu la wóoree ne yow lañ war a rey moom buñ xëyee kenn du la gis da ngay dem sa yoon waaw mbokk yi rey ni mu méttee tër rendi waaw waaye ànd ak loolu lépp rek mu topp way juram kon gis nga topp way jur lu am solo la bu ko defee mbokk yi kon tabaski buñ ci àggee doom ju ne war naa résumé xool ba xam fan la toll ci way juram ndax li mu warloog moom mi ngi koy def waaye nag way jur wu ne tamit war naa def kémtalaay kàttanam ci jàngat Ibrahima taxawaay bi mu amoon ci doomam ji di Ismaila waaw ndax taxaw gim ko taxaw woon moo waral bi mu demee ba nekk lu dëgër résultat bu baax man caa juddoo ndax su fekkoonte ne dafa judd rek mu seetaan ko comme ni ko mbokk yi waxe léegi njabootu léegi ga moom njabootu kanaara la ñu bari noonu lañ ko jàppe ba tax dañuy bàyyi njaboot ko rek lu leen neex ñu def ku bàyyi sa njaboot ci lu leen neex buñ demee ba dëgër da nga leen bëgg a jëriñoo munta la kon Ibrahima li ko may ma mën a jëriñoo doomam ji di Ismaila ci lu mu ko sant mu ànd ci ak moom da ko orienté woon waaw da ko orienté woon def ci moom ab yar waaw xamal ko lan mooy xaqi waajur kon loolu moo tax résultat bu baax da cay juddoo mais bu ko seetaanoon rek kon lii mu bëgg ci moom du ko am kon waajur yi war nañ cee bàyyi xel waaye waajur wu ne tamit war naa jàng ci histoire tabaski ci lépp loo xamante ne da ko bëgg ci ak njabootam balaa muy jël benn décision mu informer leen ko xamal leen ne kat man wax dëgg yàlla lii ak lii ak lii laa nar waaw waajur wax dëgg moo yore baat bi loolu moom cër la bu ko yàlla jox ànd ak loolu lépp nag nay yëgle ci lu bari donte nag lépp mëne su ko yëgle waaye am na ci yoo xamante ne moom ndegam njaboot gi la ñel war nañ lañ koy informer bu baax waaw loolu nag des na ko jàng ci histoire bi ndax suma Ibrahima bi ko suñ borom digalee mu rendi Ismaila da ko yëgal inni araa fil manaami anni asbax waaw da ko yëgal waaw ndax tey bu ko neexoon sax mu bañ koo yëgal comme que yàlla ko digal moom day ñëw rek tër Ismaila def la ko boromam sant du fa nekk sax naan ko suñ borom moo wax ma def la nii wala naan waaw da ko informé ba noppi nag laaj ko yow loo ci gis fanzur maa taraa kon léeg-léeg sa njaboot nga informé leen waaye tamit laaj leen seen xalaat kon yenn saa nga informé leen waaye nga laaj leen xalaat waaw mbir mi loolu lañ ci gis waaw loolu tamit lu am solo la ñaareel ba tamit waajur war na nangu xalaatu doomam gis-gisu doomam waaw gis-gisu doomam yenn saa yi nga bëgg dara ci sa njaboot nga ne leen ah man de lii laa bëggoon lan ngeen ci gis su fekkente ne da ngaa gis ne kat ñoom xalaat ban joxe mooy bi gën a baax ah wax dëgg yàlla nga nangoo leen caa fekk waaye nag jàpp ne man maa yor baat bi lu ma fi dogal mooy am laajuma kenn xalaat wax dëgg yàlla doxin woowu moom mën naa waral lu bari échec waaw kon waajur war nañ nangu xalaatu doomam ci yenn situation yi war nañ nangu xalaat waaye waajur yi bari léegi
duñu nangu sax seen doom wax waxuntuma la muy joxe xalaat waaw. beneen bi des mooy wayjur wi war nay xaw a wàcc tuuti bañ a yéeg ba ak njabootam duñ ko ñeme ba yenn saa yi ni bëgg duñ ko mën a dis ndax wax dëgg yàlla doom moom dafay bëgg toujours rek am ay xeemamteef ak i bëgg-bëgg du am keneen kum ca mën a jokkal loolu ko dul wayjuram rek ndax wayjuram moo nekk ci kanam moom mooy exemple am yu ci baree bari moom la koy diis waaye bu fekkente ne yow sa doom miinuloo ko sa bopp wàcc woo ba tolloog moom mënoo wàcc ba tolloog moom sax waaye nga am noo doxalee moom noo xamante ne du la ragal mais du la ñeme maanaam daal day nekk ci diggante bi waaw ndax yenn saa yi léeg-léeg problème day am foofu ndax sa doom su fekkente ne daf laa ñeme gu ëpp day waral war ma gim war a sàmmwaan sa diggante yow du ko matal waaw kazalika bu fekkente ne daf laa ragal léeg-léeg dana am ay soxlay boppam yoo xamante ni yu muntu ñàkk la yu ko gaar te doo la ko mën a xamal feneen lay dem di ko fa waxe ji te tey bu fekkonte ne wàcc nga ba tolloog moom yu ci bëree bëri dala koy mën a wax yenn saa yi sax yow nga bëgg ci moom dara waaye xëy na nga laaj ko ca te amaana sax su boobaa am na lu ne ci xolam lu mu la bëgg wax waaye mënu lu ko wax waaw xëy na diggante bi ni mu xaw a ñage sa moo koy waral kon waajur yi war nañ ci bàyyi xel bu baax wàcc bu baax ba seeni doom di leen mën a àgg léeg-léeg seeni bëgg-bëgg seeni jubluwaay kon loolu day yombal rek doxin wi waaye tamit mën naa woyofal lu bari lu diisoon beneen bi des niñ ko waxe woon rek waajur wi war naa taxaw doomam orienté ko dimbali ko ci lu baree bari ndax wax dëgg yàlla doom moom saa boo ko taxaw orienté ko teg ko ci yoon wu baax su waree jàng nga jàngal ko lépp lu mu aajowoo ci wàllum diineem ak wàllum addunaam nga tàggat ko ci waaw di ko ca soñ nargal ko ca mu sax ca kooku de demee ba sotti yow dana la tegg sa coono te boo gisee waajur yu bari ñu sonn dem ba am bejjaaw teewul maanaam ña ngay wéy di joxe dépense wala boog aaja buñ bëgg ñoo koy doxali seen bopp amatul kenn ku lañ koy doxal la ko waral mooy rek ñàkk a taxaw seen doom waaw ñàkk a taxaw seen doom donc moo ko waral waaye sa doom boo ko taxawoo bu demee ba nekk magum jëmm su fekkonte ne yaa doon joxe dépense dana dem ba teggil ko facture courant dana la ko teggil facture ndox kazalik yow daal da ngay toog rek muy dox li ñu naan toog muy dox yow da nga àgg ci xàll boobu waaw ndax dañ ne ku say doom màgg nga noppalu mais loolu buñ koy wax mooy doom yoo xamante ne nag dañ leen orienté teg leen ci yoon waaye njaboot gu judd nga seetaan leen waajaloo leen ci dara xanaa bàyyi leen noonu rek loxey neen te loolu moo bari léegi kooku moom bu yàlla dogaloo muy liggéey sax lu mu am ci boppam la koy def mais yow du la tal bari na fii ñoo xamante ne mosuñoo xëy ba jox dara seeni wayjur fuñ mën a dem mu ñëwee tamit loxo kese lañ koy nuyu waaw te teewul seeni wayjur ba léegi mooy continuer di leen yor kon point boobu wayjur yi war nañ ci bàyyi xel bu baax. beneen bi des mooy wayjur wu ne nag war naa notal li nga xamante ne moom la ko suñ borom sant ci doomam fexe ba li ko yàlla sant ci doomam mu def ko góorgóorlu ci bay ci waaram comme ni ko Ibrahima defoon ci doomam ji di Ismaïl la ko yàlla sant moom amul dara lu mën a dox digganteem moom kon suñ borom li mu la sant ci sa doom mooy nga jàngal ko yar ko waaw fegal leen seeni doom ci sawara qu anfusakum wa ahlikum naaran te loolu dañ ne mooy addibuhum wa allimuhum
maanaam da ngeen leen di jàngal waaye yar leen loolu nag boo leen ko defee da ngeen leen mën a musal ci sawara kon loolu tamit taxawaay boobu waajur wu ne war na ko am kon loolu mooy li war waajur ci digganteem ak doomam ci war a sàmmwante su ko defee doom moom it am na yoo xam ne war na koo bàyyi xel bu baax ci digganteem ak waajuram ba ci njëkk mooy al ihsaan doom ju ne war naa rafetal jëm ci waajuram ndax waajuram fa mu ko jële sori na lool waaw sori na lool suñ borom nee na xalaqakum min du'fin yàlla bam lay bind dangaa sosoo ci ak doyadi mënuloo sa bopp dara lépp dañ la koy defal lépp dañ la koy defal kon nag wax dëgg yàlla boo demee ba doon ku dëgër jóge nga ci xaala bu njëkk bi summa ja'ala min ba'di du'fin xuwwa ginnaaw bi nga jógee ci ak doyadi dem nga ci ak xuwwa maanaam am kàttan dëgër mbooleem lañ la daan defal léegi yaa koy defal sa bopp waaw te kat ba nga nekkee ci ak donf ku la daan jox nga lekk sa wayjur ku la daan jox nga naan sa wayjur ku la daan solal sa wayjur ku la daan dëkkal sa wayjur boo daan tawat ku la daan jëndal say ordonnance sa wayjur lépp moo la ko daan defal ci loo yëgul nag kon nag wax dëgg yàlla boo demee ba nekk lu ne lëng war ngaa mën a rafetal jëm ci sa ñaari wayjur boo xalaatee fañ la jële ak fiñ la indi ñooñu moom waroo leen yemale ak dara jël ko ci àdduna nag kon yow doom su fekkante ne dem nga ba nekk lu dëgër war ngaa nag jéem a fayal bor say wayjur waaw bor bañ la lebal nañ la ko lebale woon ci anam gu rafet wax dëgg yàlla na nga leen ko fay noonu ndax kama tudiinu tudaanu waaw bor bi moom boo ko munta ëppal bul ko yéesal waaw kon loolu doom ji ne war na cee bàyyi xel kon ñaareel bi daal mooy say waajur daal taxawaay ben amoon ci yow nang ko am na nga ci am taxawaay bu raw ndax nag nga bàyyi xel yow fi nga tolloon ba say waajur jële la fa indi la ci xaala bi nga xamante ne mooy zamanul xuwa jamonoy kàttan yow de boo xoolee day mel ne waxtu way àgg foofu day fekk say waajur ñoom nekk ci xaala bu nuroog ba nga weesu woon yow ndax ñoom dañuy nekk ci xaalatu doxuf wa shayba summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba daanaka yow fi ngay nekk waxambaane wu dëgër nekk ci denc soxna ak samp kër daanaka sa waajur su fekkente ne gudd na fan ci xaala boobu day commencé mage bay jaaw ba dikk nopp yee commencé di naqari kon su boobaa waajur yu foofa sax nga ko war a gën a mën a taxaw waaw foofa nga ko war a gën a mën a taxaw léegi la ëpp ci njaboot gi moom seen waajur daanaka bu toll ji xaala boobu dañ koy doy dal duñ ko lijjanti paa bi daal compliqué lu mu wax rek ñu naax paa bi daal xam naa rek yu dul jeex xam ne di dem ba yàgg yow moom sa waajur moom daanaka doo ko jàppeeti muy dara paa bi daal compliqué moom daal na beeru fële bàyyi ñoo sunu werandaay waaw paa bi daal nañ ko beer fële mel na daal moom bokkutul ci kër gi te wax dëgg yàlla nag mag bu tollee foofu day bëgg ku koy wéttali nag waaw ku koy wéttali waaw su fekkente ne mag mu alxuraan la moom alxuraan lay wéttali ko mais su fekkente ne amu ko moom
dana xaw a metti ci moom. moo tax mag di toog ak moom léegi-léegi dana baax, ndax da koy muccal ci lu bare bari. beneen bi la des mooy war ngaa am worma ci sa digganteeg say wayjur, war nga am worma bu baax. worma ji nag daanaka ñu bari fiñ koy gën a sabantale mooy su fekkente ne seen wayjur mage na. moo taxoon suñ borom ne imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. lépp loo xamante ne luy nuru ñàkk worma la bu leen ko def. donte baatu uff la, cam, xam nga ne cam baat boo suufe la, waaw, te ñi koy wax sax duñ ci bàyyi xel. waaw waaye donte baatu cam la bul ko wax sa wayjur. waaw waxantuma laa nag yeneen baat yu ko nuru yu gën a dans yi, loolu moom ëpp na def, di ko gëddaag, waaw yëpp ëpp na def. kon warma ji moom nañ ko sàmmante bu baax. kon waxul lahuma xawlan karima, wax ju baax rek ju tedd. waaw moo xam nag jamono bi ñu dund, waaw wala biñ faatu. ndax say wayjur na nga bàyyi xel ne buñ faatoo teewul maanaam am na loo leen warlu, ñu ngi leen di ñaanal. waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. kon na nga leen ñaanal yërmaane suñu borom. waaye tamit na nga fexe ba ñoom lañ doon sàmm tirim ñuy dund buñ faatoo loola na nga leen ko sàmmal, moo xam ci ay xarit la wala ay soppe wala ay am di jàmm, yooyu yëpp na nga leen ko teel. waaw yooyu yëpp daal yow sa responsabilité, yow doom, yooyu yëpp yaa ko war a sàmmal baay. bokk na ci ba tey na nga wàccee sa bopp. loo mën a am lu mu bari bul ko jaay sa wayjur. na nga wàcce sa bopp, bool du tiitaru wala ngay réylu, bul ko def. waxfid lahuma janaaxa zulli min rahmati. na nga wàcce sa bopp. loo mën a am ci alal bul ko jaay sa wayjur. waaw bul ko jaay sa wayjur. léegi nag daanaka boo xoolee am na ci ñoo xamante ne suñu yàlla joxe as tuuti rek boo leen gisee ak seeni wayjur doo leen xàmme, doo xam ne sax kii moo ko jur. waaw kon loolu ëpp naa def. loo mën a am ci alal bul ko jaay sa wayjur. ndax nag am na ku yonent boo xam ne ko yow ak sa alal yëpp sa baay leen moom. waaw anta wa maaluka li abik. kon loo am ci alal yow bul tiitaru, bul jaay réeréelu ci sa kanamu wayjur. waaw waaye am alal rek, waaw mel na yow yaa yilif sa wayjur. bari tey noonu la ñuy def. xam-xam su fekkente ne yàlla dénk na la ko bul ko jaay sa wayjur. boo amee alal boo toogee ci sa kanam wayjur bu mu feeñ ci yow, bu mu feeñ ci sa comportement, bu mu feeñ ci sa wax, bu mu feeñ ci sa jëflante mukk. bu la yàlla joxe xam-xam kazalik bul ko jaay sa wayjur. yow daal boo toogee ci kanam melal ne ab jaahil rek. kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. yii yëpp dafa lay dimbale ci rek nga mën a jariñu ci moom. su ko defee xam naa dañuy ñëw rek ci xalaqatu saalisa, xalaqa bu ñetteel bi. xam naa ci li ñuy tëje mooy soxna naka la war a toppee boroom këram. ndax kat gis ngeen Hajara moo jur Ismaila. kon day mel ne doom ji moom mi ngi dox ci diggante Ibrahima ak Hajara, ñoom ñaar ñoo ko jur. kon ku ne am nga ci wàll, ku ne am nga ci wàll.
ànd ak loolu lépp nag soo neexoon Hajara bi Ibrahima bëggee reni Ismaila mu lànk mu ne ko déedéet doo ci dal waaw ndax yaakaar naa bu fekkoonte ne lii tay la suñ jamonoy tay la ku ko bëgg a def te moom boo miilu sa soxna dafa lay pelente ca yoon dafa lay pelente waaw doom ji ñu bokk ko ba noppi nga bëgg ko kii waaw doo ci dal ànd ak loolu lépp nag moom mu gërëm li ko suñ borom sant moo tax irdaau qudratillahi taala dafa gërëm li nga xamante ne moom la suñ borom santaani comme bu yàlla ko sant rek na def waaw na def waaye tamit ànd ak womatu ci li nga xamante ne moom la sa borom kër sant te muy li neex yàlla waaw ndax Haajara moom xam na ne lii ndigalu borom bi la moom na ko Ibrahima def rek waaw bu mu ci deltu gannaaw waaye tamit Haajara ku toppoon suñu maam Ibrahima alayhi salaam ci lañ koy sant ku rafetaloon jëm ci moom la ndax bi mu nekkee Filistin ci dëkk boobu yi nga xamante ne lépp a fa am dara manqué wu fa ku ne xam ne ne suñu maam Ibrahima amoon na soxna su tudd Saarata moog Haajara nag biñ bokkee kër nag fiiraange dafa commencé woon a am seen diggante ci la ko génne woon nag yóbbu ko addu Makka maanaam suufu Makka boobu ab àll la woon dara nekk fa woon waaw mu génne ko bu doon tay la mën nga ne da koy génne ci ville yi dëkk yu mag yi yóbbu ko ca baadiye ba ca dëkk kaw ya waaw ànd ak loolu lépp mu nangu rek bu fekkoon sunu jamonoy tey la jigéen joo ko bëgg a def mu ne la déedéet waaw par exemple fekkoon ne Dakar la nekk nga bëgg ko fay jël yóbbu ko ca àll ba danaan la déedéet loolu moom wax dëgg waaw nga bëgg maa yóbbu foo xamante ne amul ndox boo bëggee ndox da ngay dem rooti ji amul courant réseau ba neexut amul wifi foofu demoon duma fa dem tey ci soxna yi ko bëggoon a def moo ne la déedéet doo ci dal waaw waaye ànd ak lu lépp Haajara moom nangu na ci li ko borom këram sant te mooy mu toxoo ci ville bi dem ca baadiya ba waaw xam ne ba mu fa àggee ñaan na ñaan yu rëy boroomam waaw rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayra zi zar'in inda baytikal muharram sama njaboot gi daal indi naa leen foo xamante ne daal dara nekku fi kon nag na nga leen wërsëgal waaw waaye tamit kon soxna su ne war naa rafetal jëm ci borom këram waaw ndax soxna moom na xam ne soxna suy sëy ci kër na xam ne ay doomam lay liggéeyal loolu mat a bàyyi xel la moo tax bëriwaana njaboot gu lakkale goo xamante ne daanaka bu ñu toppoon la waral loola génnul diggante ñaar way dencante yi kon yow mi nga xam ne yaay sëy ci kër nanga ci bàyyi xel bu baax xam ne say doom ngay liggéeyal kon nag na nga rafetal sa sëy ndax yàlla may la doom yu barkeel yoo xam ne danañ la mën a jariñ su ko defee mbokk yi ñetti alaaxaat yi nga xamante ne moom lañu leeral gis nañ ne bu ci ne bañ ko jaaree fañ ko war a jaar la ci juddoo moom mooy rek ak pay gu am solo ndax Ibrahima alayhi salaam bi mu nangoo
jëfe li ko suñ borom sant. Ismaila ànd ak waajuram ci lim ko bëgg a def, waaye tamit Hajara daa cee d'accord. la leen ko suñ borom faye mooy wa fadaynaahu bi zibhin azim. loolu leen ko fay yàlla daf leen a jotoo jox leen am kuy mu mag azim la wax waxu saqir, nga xam ne kuy mooma moo wettee seen doom ji nga xamante ne moom leen yàlla waxoon ñu rey ko muy Ismaila. kon léegi doom ja mucc na, léegi nag yàlla jox leen am kuy mu baax mu ponkal. waaw kon loolu liñ ciy jànge rek mooy yàlla moom saa bu la sante defal rek, donte loola neexut defal. kon jaamu yàlla gi la yàlla sant def ko, ndax yàlla moom laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. yàlla lépp lu mu la sant rek daa fekk ne mën ko. kon bu la ko sante defal, bul am dara loo cay discuter déedéet, wala li ca am xel yaat damay defal duma def déedéet. ak taswif moom dafa bokk ci li lay gàllankoor ba doo jëf dara, doo taxawal dara. kon niigal bàyyi ko, bu la yàlla sante nga def. wa tarakna alayhi fil axirin. yàlla neen histoire bi dañ koy fi bàyyi ngir lan, ngir mu doon loo xamante ne des koy mën a jëriñoo. kon lii bokk na ci li waral saa bu Tabaski ñëwee rek war nañu fàttaliwaat histoire bi. waaw ñu di ko fàttali nit ñi, waaye ñu ciy bàyyi xel di ko jàngataat bu baax a baax a baax. suñ borom ne salaamun ala ibrahima, jàmm daal yàlla nekk ci ibrahima mii. waaw inna kadhalika najzil muhsinin. yàlla nee na ñi rafetal moom nii rek la ñuy doxal ak ñoom. waaw kon ñu ko defee ñu yem foofu ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ak njëriñu. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.